yonent bi giñ ne nitu jullit ñu ni ko koy wax mu nitu jullit ñu ni ko koy wax mu nitu jullit ñu ni ko kan mu ni mooy koo xam ni bëggal boppam jàmm ju ni ñooy bëggal dëkkandoo musiba buy dem du jullit koo xam ni bëggal boppam yiw buy dem yéene ay moromam musiba muy dem yonent bi ne du jullit ba ca gën a grave gën a dangereux ñu ni soo ko àggee xamal ni àgg nga ci catu musiba soo ko àggee xamal ni àgg nga ci catu musiba mooy nga dem ba foo gis rek ni yaa ko gën la danger dem ba toll koo xam ni da ngay jàpp ni koo gis rek yaa gën nee na ñu foofu la buuti ba yem parce que yàlla dafa séddale te li mu séddale nee na laajul coono yàlla dafa séddale te li mu séddale laajul coono ndax maa yaftahi llaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika lahaa moo tax laajul coono maa yaftahi llaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika lahaa waaye wa maa yumsik falaa mursila lahu min ba'dihi yàlla nee na bu jëlee ngëneel wala mu jël yiw wala mu jël alal yéene ko nit nee na kenn mënul wax wala mu tee ba du àgg ca nit ko maa yaftahi llaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika lahaa waaye wa maa yumsik falaa mursila lahu min ba'dihi bu téewee ngëneel wala mu tee alal wala mu tee yiw nee na kenn mënul waxit ba mu jox ko nit dafa bëgg wax ni fu mu jox na la fu mu xañ na te kat baax na baax bu tolloo moom yàlla bu la xañee yiw wala mu xañ la martaba wala mu xañ la barke nga dem bëgg kam ka jox rek mu séddaale la ci barke ko waaye bu la xañee yiw xañ la martaba nga iñaane kam ka jox mu ni dootuma la ko jox abadan te di yokk kër bis bu xëy moo tax balaa nit di baax ci yow baax boo xam ni mën a toog a natt mu doon sa noonu yàlla day fexe bés bu xëy rek mu lay gis ngay gën a avancé muy mer te mer ci avancement jàmbur perdre temps la yéen nga gis ku mer ci avancement jàmbur tam fexe avancé rek soo avancé rek fàtte ko sang bi sunu soppe leer gi doy na seede ñun de kunu laaj fii ba ëllëg loolu la ni seede sang bi la nu sopp leer gi doy na seede